dafa am nag ñaar yu xew doonte lu yàgg la waaye bari lool ci jamono ji di ñaar yoo xam ne benn baaxu si lu ci ne day xalak doomu aadama. benn bi mooy noggatu néewal doole ku néew doole aka far borom doole, jël jaami yàlla yi def leen ñaari xaaj, ñii ñu kawe lañ ay boroomi daraja lañ ngir boroomi alal lañ wala boroomi mbooloo lañ wala lu ñu def lu mu rëy rëy lu mu ñaaw ñaaw nañ ko noppee, nañ leen suturaal, nañu far ak ñoom, nañ leen taxaw, nañ leen dimbale, ndax njuumte rekk la te njuumte jombul kenn, ñëppay juum. ku yàlla wu ñu woon sa ayib ak baat yu mel noonu di bari lool. ñenn ñi nag amuñu doole buñ defee naka sa du noona, moo xam lu rëy la walla lu tuuti, nañu leen songu, nañ leen yedd, nañu leen teg àtte yi gën a diis. lii mooy li ñuy dund muy lu leer. misaal yi bari lool, dañuñu doy rek ñu bari buñ fàttalikoo danañ xam bés xëy nañ ne ab jàngalekatu alquran séq na ñaawteef ak kum doon jàngal, coow li bari lool ba ci sëriñu daara yi ak sëriñ sëpp ñu bari ñaaw lu jëf ji, naqarlu ko, yedd ki jëf-jëf ji, woo ñi yor yoon nañ ko teg loxo. am ñu wax sax ne danañ topp àtte wi, danañ topp ndax waa ji ña ngi koy téye, ndax danañ ko daan yu méngoog ñaawte fii mu def. am ñu sol seen dàll daw kilomètres yu sori dem fa waa ji dëkk ca kanam ay mbokkam, yedd ko, wax leen ay mbon mbonam ak ñaawteefam. waaw lii de bu fekkoon ne ak maandu am na ci, bu la neexee nga ne jëf ju baax la, ndax kat képp ku sol mbubum sëriñub daara la damay jàngale alquran, damay yare, làmboo ak caay-caay di def aw ñaawteef, ci sag tey luñ la teg ci ay daan rek yeyoo nga ko, ndax yaa ngi tooñ mboolem jàngalekatu alquran, yaa ngi tooñ mboolem soppee alquran te mooy li ëpp ci jullit ni. waaye keneen day def ñaawteef woowu wala sax lu ko gën a bon, lu ko yées, ñu ne nañ ko suturaal ndax la kuy liggéeyal alquran la, ku def nangam ak nangam ci daara la, nañ ko taxawu, buñ ko seetaan. bal lee mu def ku ca wax rek yow yaay seytaane, yaay nit ku bon, yow la ñuy yedd ba dangay laajte ana jullit day suturaal mbokk jullitam gi ngay dégg nga gis jamono ju nekk. waaw bu dee kii def ñaawteef bi dañ ko war a suturaal, ñee nag ñoom suturaaluñ ko, def nañ lu ñaaw, nga sañ leen a saaga, sañ leen a wax lu la soob. ana sutura si ngay woote yow? lu tee nga suturaal ñii ngay yedd ñoom it, wala ñoom dañoo yeewul sutura, am dañ dul ay jullit. gis nga lii luy xalak doomu aadama la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, bokk na ci la xalak xeet ya leen jiitu woon. kenn ku am daraja bu wàccee aw yoon, bu jëlee lu moomul wala mu def naka sa noona, dañu koy nëppal bàyyi mu sedd. ku néew doole nag bu wàccee aw yoon ñu gëtan ko, teg ko àtte yu diis. lii xeet wu koy dundee, sañ-sañu borom bi, maanduk borom bi mooy wàcc ci seen kaw xalak leen. yàlla nañu ci yàlla musal, yàlla nañu ci yàlla musal. benn baa ngi noonu. ñaareel bi mooy niru lu loo doonul, woote woo lu nekkul fi yow, ak lim làmboo ci ay coono. ndax doomu aadama saa bu solee mbubu mudul mbubam, moo xam da koo ëpp wala dafa yées, mi ngi ciy jafe-jafe. nit di woote woo xam-xam bu nekkul fi moom,
di woote woo mbaax ak ragal yàlla gum làmboowul, di woote woo alal jum amul, yii day fitnaal nit, rawatina bu jëmee ci diine day xalak nit. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ca Masaalikul Jinaan ba muy lim yii sabab alkande, fal nansarif li addi ma taqaddama min dikri asbaabi rada li yu'lama, daf caa boole minha aqi daawal wilayati iftira awil karamati li tabjilil wara. bokk na ci yii xalak woote woo ak wilaya ci kaw ay dóor, woote woo ay karaama ci kaw ay dóor ngir rek na la mindee fi màggal. woote woo ak wilaya ci boppam moo ko jarul, moo xam ci sa lisaanu maqaal di wax ne moom nga, wala ci sa lisaanu xaal sa waxiin ak sa jëfiin yaa ngi woote woo nangam, da koo jarul. ndax aji woote ji mën naa am li muy woote dëgg la, mën naa am li muy woote du dëgg. léeg-léeg nit ki soobu ciw yoon ba am yëg-yëg ci ne moom am na lu ko yàlla baaxee, yàlla cëral na ko ab cër, mu fëgg dënnam di woote woo ci waxam ak ci jëfinam ba yàlla jéppi ko, rocci loolu mu cëraloon ko, bayee ko xott wa. bu ca continuer rek xalka na dikkal ko. wala nit ki ci ay pexeem di woote woo lu mësta nekk fi moom, bu amul tawfiixu tuub bàyyi caaxaan yooyu, xalkande rekk cay topp. niru lu ku baax, niru lu nit yàlla yi lu am solo la. fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kiraami falaaxu. waaye niru lu mooy lan? koo bëgg a niru lu da ngay njëkkee xam ko, xam jaar-jaaram nga roy ko, jéem a jaar fa mu jaaroon, teg say tànk fa mu tegoon ay tànkam. waaye niru lu nit ci col, niru lu nit di roy waxinam, niru lu nit ci ni la daa toogee ak ni la daa doxee, dëgg-dëgg loolu mooy nax sa bopp, mooy jéem a nax nit ñi. jàngalekat ba dafa wax ne ida ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minka maa yucjibuk fa laysa ala almajdi walmakrumaati ida jitaha xaajibun yaxjibuk. yoonu mbaax ak tedd nga amul bëkki néeg, amul ab garde kuy dox sa digg ak moom. ku bëgg a sóobu rek yoon wi lu jàppandi la, sóobul. bu la jikkoy nit ku baax ki yéenee, melal ni moom. sëriñ Abdurahman Abdul Quddus ca Daarul Muxti xafidahu llahu wa ataala baqaa di jëmm ju yàlla baaxal, ñëpp xam ko ci mbaax, ñëpp xam taxawaayam, ñu bari it bëgg ko, ñu bari di ko roylu. waaye roylu gi ci nii lay doxeek, nii lay soloog, nii lay waxee, mbir mi du loolu. ku bëgg a roy sëriñ Abdurahman xam nga nooy def? da ngay def ni moom. jàngil lam jàngi woon, toogal nim toogee di def li muy def. lii rek mooy yoon wi. saa boo niruloo nit ci col wala ci doxin wala ci waxin te làmboo ay jikkoom, doxoo aw doxinam, maanaam la mu làmboo ci ay jikkoo góor-góorlu ragal yàlla nekkul fi yow, bal danga koo niru rek nekk ci leneen, làmboo ak caay-caay, yaa ngi tooñ kook ngay nirulu. ku fii nirulu nitu yàlla ku baax ku mën a doon, ci sa colin, ci sa waxi nag, na ngay doxee bañ naan la moom nga ak doo moom, ba noppi nga làmboo leneen, dama ne yaa ngi tooñ yu rëy. yaa ngi tooñ sa bopp, yaa ngi tooñ jaami yàlla yi, yaa ngi tooñ wàllu yu yàlla woowu ngay niru ci lu feeñ, te dëgg-dëgg mbiram sori nga ko lool. moo tax loolu amul solo, lu mata wat ndiku la, ndax dafa bokk ci yi xalak doomu aadama. kii woote woo ak wilaaya te muy dëgg sax day bu amul tawfiix dëgg, yàlla rekki koo ciy topp. bu dul dëgg xalkandee ciy topp, te mbir yi lu leer la. boo xoolee yi la gën a jege, xëyal a xëy rek yow faqir bi amul dara, mosoo am fukki junni yu daje ci sa poos,
nga xëy ne sa waa kër am nga million wax ko say xarit ak say dëkkandoo, boo toogee ci kër gi da nga am jafe-jafe ak waa kër gi ndax danañ la laaj loo amul, danañ sàkku ci yow loo mënut. boo génnee ci mbedd mi da nga am jafe-jafe ak waa koñ bi, ña la lebaloon danañ ñëw di la fayu, danañ séentu ci yow, bëgg ci yow loo xam ne xam nga ne fitna ak coono rek moo la cay ñeel. ku xëyoon woote ne am na milliard dana am jafe-jafe ak mbokkam yépp, am jafe-jafe ak dëkkandoom, am jafe-jafe ak waa réew mi yépp. nit ñi danañ ko ñaan, danañ ko leb, danañ sukk ci kanamam, lu ne dana ko gis ngir lii muy woote, waaye lan moo ko cay topp bu boobaa fitna. kum ameloon bor dana ñëw taxaw, kum war a dimbale, kum war a defal dana ñëw taxaw, ay jafe-jafe dong moo cay topp. moo tax woote ay karaamaak woote ay maqaama ci yàlla, woote wilaaye nii rek la. teg nga sa bopp coono ak fitna, ndax bul fàtte ne yàlla cër yi muy xejjal lenn ci ay jaamam, cër bu ne daa ànd ak ay nattoom. cër boo fi woote maqaama moo fi woote, coonay maqaama ba ak nattooy maqaama ba day dal ci sa kaw nga di ko dund, te xañ nga sa bopp maqaama boobu, tëj nga buntee ci sa kanam, doo fa duggati mukk. moo tax nañuy wattandiku woote gi, waaye nañuy bañ a far ci koo xam ne day woote woo loo xam ne mi ngi nax ay jaami yàlla di sànk seeni dund, ay nit di dogoog seeni mbokk di la topp benn at, ñaari at, fukki at. ana loo leen jariñ, loo leen yokk ci seen diine? fañ tolloon ci ñàkk xam mën naa am benn jéegu guñ ko biñ la toppee ba léegi, ndax tane woo leen faaqidu shay laa yu'ti. nit bu la toppee fukki at ak juróom wala benn weer sax, loo ko mën a jariñ ci diine lu dul nii laay soloo wala nii laay waxee, nii laay toogee, bu may dox nii laay doxee, dëgg-dëgg loolu mooy tooñ sa bopp, mooy tooñ jaami yàlla yi, mooy tooñ yàlla borom bi subhanahu wa taala. loolu lu mat a wattandiku la.